asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi fii ci Mbacke Kajoor ci kër Cheikh Sidi Muxtaar gi muy bis bi nga xam ni moom nañ koy wooteel fii ci Mbacke Kajoor di fukki fan ak ñaar ci weeru koor ñu jàkkaarloo koo xam ni ku mus a gis image su sëñ bi gis ko ci wetam muy Serigne Cheikh Thioro mu Cheikh Mouhamadul Bassir moom Serigne Bara ki nga xam ne daa jël njuréelam gépp jënde ko ak taalibe te ñëpp xamoon nañ waa juróom mu tedd wa Cheikh Mouhamadul Bassir melokaan yu meloon ci bëgg sëñ Tuubaa ak kennal Cheikh Mouhamadul Lamine ji ñëpp xam nañ ko muy jàmbaar joo xam ne lépp lu mu am mu wéet ak mu wéet sëñ Bara la koy sante waaye dundam gépp da koo def ak Cheikh Sidi Muxtaar ñi ko fi daanaka ñi fi njëkk ñëpp ci la bokk loolu nag ngor ak jullit mënta weesu loolu kon ñu ngi koy ñaanal li muy seen bëtam ci sëñ Bara yàlla na ko jàpp ak loxoom ci barakatu Cheikh Mouhamadul Lamine kon sëriñ bi bisimilah. aouzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm gu tedd ki ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp ci weeru sell wi siyaar yi ñu ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan yàlla guddal fanam may ko wér siyaar sëñ Moustapha mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Sidil Mokhtar ak njaboot gi yëpp di jëwriñu Cheikh Mouhamadou Bara ak njaboot sëñ Bara yëpp nga xam ñu ngi ci jataay bi muy bis bu am solo boo xam ni sëriñ bi dafa am bis mu woo ma bi mu soog a nekk sëriñ Touba ni ma dama bëgg nga wooteel ma ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor ci laa gane àddina mooy sama bis nañ ma ko tànnal mooy sama bis doo ngay takk dari dama ko defal te Cheikh Ndiaye jiite ko bi mu génnee àddina noonu laa ko waxee sëñ Moustapha ni ma noonu la ko bindee bis boobu sëñ bi nekk na fi ànd kook ñun magal ko ay at ci ginnaaw bi mu ni nañ ko bàyyi ba yeneen jëmi jamono maanaam nañ ko bàyyi ba ginnaaw moom lu ci jublu woon bis boobu kon bisu ndigal la te kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Mokhtar doomu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara 1990 ba 2010 mu nekk xalifa général des Mourides liggéey bu am solo ci Touba liggéey bu am solo ci Sénégal liggéey bu am solo ca Ndakaaru Masaalikul Jinaan daana wax ni su màggalu Mbàkke Kajoor gi ñëwee nañu ko wooteel mu sant ci yàlla ndax li ko yàlla defalu ko kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Bara ndax yàlla may na ko tey mu mën a liggéeyal Cheikhul Khadim yàlla may na ko mën a liggéeyal Cheikh Mouhamadou Bara yàlla may na ko mën a liggéeyal Islam mu nekkoon jëmm joo xam ni ku ko gis di nga xam ne gis nga nitug yàlla ci fànn yëpp ci xam yàlla te ragal ko wéetal ko mën a toroxlu digganteem ak boroomam oyof toy yi fees dell ak bàttin nekkoon nit ku yaru nit ku dal nit ku tey mën a muñ nekkoon nit ko xàmmee ku ràññee nekkoon murid saadix ku bëggoon loolu lu baax koo xam ni mësul bëgg kenn di wax lu ñaaw ci nit ak fu mu fi mën a nekkee moo ko mayoon mu demoon ba benn la diggante islam bi yëpp nga xam ne diiru mu nekk fi lépp mook jullit yi fi nekk ñoo anam daan ko def loolu nag li ko mayoon mooy jikkoom la ñu tàggee woon Omar ibn Abdul Aziz ni moom dem na ba ñëpp jox ko bopp waaye jikkoom lañ ko joxe ak lewetam ak baaxam ak yëgam loolu moom moo ko may Cheikh Sidi Mokhtar mu nekk jëmm joo xam ni man yàlla moo ma dimbali ci moom ndax nekk naa moom fukki fan ak juróom defe naa nag moom ci nekk ci Makkatal Mukarrama mu may xamal lu bari ci boppam may jàngal lu bari ci moom mu wax ma lu bari itam yàlla dogal na Cheikh Mouhamadou Lamine Bara booba mi ngi fi ëpp na ñaar fukki ak juróom ci ginnaaw ci sama sopte rek xëy na ma gént ko mu am lu ma wax ci sëriñ bi ma ñëw wax ko mu ne ma gis nga ko sëriñ Bara la ma wax bokk na ca man faatuwuma waaye du ma toog damay wër rek la ca jiitu nag du ma mën a wax ci télé yoo ko waxee sëriñ bi ne ma gis nga ko ñu teg ci ay at yu bari mu nekk xalif Cheikh Mouhamadou Lamine Bara
bi mu ko nekkee sëñ Mbay Gay si li ñëw indi Touba TV bi mu ko indee di sëñ Cheikh Mati Lay moo nekk tey xalifa général des mourides ma ni ko déedéet Cheikh Sidil Maxtaar ñu bëri jaaxle ci mu ba gént googu ma gént ak jataay bu ma waral loola nga xam ne moo ma boole ci boppam yàlla suñ borom boole ñu mu am lu ma woon ma am yàqin ci bëri ci moom Cheikh Sidil Maxtaar yàlla na ko yàlla yokk leer fayal ñu ko bi mu toogee nekk xalifab Cheikh Mouhamadou Bara lim jëkk a wax mooy bëgguma gis kenn naan ci gii kër laa bokk sëñ Bara mooy kilifa gi sëñ Bara maa ko fi nekkal sax ci loolu ba benn la kër gii ñu nekk tey di ko fi màggale ci Mbàkke Kajoor këram la woon bi Cheikh Abdou Aziz Bara rëdd penc mi ku ne daf laa jox sa këram a ngi nii kër sëñ Amara Fall topp ci kër sëñ Modou Aïs topp ci sëñ Cheikh Tilo topp ci sëñ Bas Kodja topp ci sëñ Moussaïn sëñ Abdou Khadim kër sëñ Abo noonu la wër yi ba këri sëñ doomi sëñ Bara yëpp waaye bi mu nekkee xalif Cheikh Mouhamadou Bara daa fab këram jox ko sëñ Bara addiya ndax sëñ Bara amul kër ci Mbàkke Kajoor mu ni kër gi nag ku fi nekkal sëñ Bara yaa ko moom kon kër gi ñu toog te nga xam ne lépp ak ab cëram la woon moom la fab jox ko sëñ Bara addiya Touba gi itam moo dagg penc ba def fa kër Cheikh Mouhamadou Bara defal ko noonu wax ci loolu defoon na ko Njaareem def ko Ndakaaru fab doomi sëñ Bara yëpp yu góor yu jigéen yi fi desoon ak yu góor yi ñëpp mu yóbbu leen Makka sëti sëñ Bara yi ak seex yi ak kenn ku nekk yóbbu na la Makka loola law na bi mu nekkee xalifa général des mourides mu gën a yaatu ba lu ëpp lu toll ci juróomi téeméer yu manqué tuuti yóbbu nañ leen Makka tan mu karama loolu lépp nag lam ci jublu woon mooy dàkk bëggu sëriñ bi te am na ko ca bi mu nekkee xalifa général des mourides wax naa li ko ci njëlbeen lim jëkk a def mooy fab Touba ay nawleem ya fa nekkoon te ay rakkam kenn ku nekk mu am lu mu la dénk ci liggéeyu sëriñ bi jublu ci liggéey diggante Touba ak Mbakke diggante Touba ak diggante Touba ak Mbakke Bawol mu def fi lamp yooyu nga xam ne mat na juróom benn téeméeri million defar kër sëñ Bara sëñ Touba yi résidence yi nga xam ne foofu ci gare routière bi la fa nekk la mu fa def mat na 1 milliard ci ay tabax jumaay Touba kenn ku ne gis na lem fa def 7 milliards ci ñaari minaare yi defaraat ci biir solal ko mbubb ci biir ak ci biti Masaalikul Jinaan ngeen nga xam ne mat na 20 milliards nga xam ne fukk ak juróom-ñett yëpp moo ko génne ci xaalisam boppam bi ko taalibe yi joxe ko ak yeneen yu mel noonu yoo xam ni liggéeyu lislaam la Touba itam mu def fa loo xam ni ci wàllu liggéey génne dara li ci biir dëkk bi ubbi bàq ya marché yi mu yaatalaat ko def fa ay goudron defar ay forage dëkk yi ci àll bi yëpp yu ci bëri mu yóbbu fa courant yi mu yóbbu fa ay goudron ci xaalisu boppam kooku mu liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la ci dëkku Touba bi liggéey ko ci yoon wi liggéey ko ci lislaam bi ñuy ñaan yàlla suñu borom fayal ñu ko jëfam ñu sant yàlla itam bi mu fi bàyyi na fi koo xam ni ci kër Sëñ Bara lépp a yokku muy Cheikh Mouhamadou Moustapha mi mu nekk jëmm joo xam ni musa tàqali ko ak Cheikh Sidil Maxtaar mu yar ko tarbiye ko jàngal ko teg ko ci aw yoon moo tax bi fi sëñ Bara fi Cheikh Sidil Maxtaar jógee ba léegi lépp lu muy def day woote laaj ci ay xalaat bañ dëppoo ci ni lii lañ bëgg a def mu ànd ceeg ñëpp loolu nag li ko may moo di waajuram da ko tarbiya ak ñaanu maamam li mu ñaan ci ak njabootam yàlla maa ngi lay may ñaan nga may ma njaboot goo xam ni dañuy yor melokaanu xorondoom dafay lu kiimtaane loo xam suñu borom dañuy def ay yëf yu bari waaye bokk na ci seen yëf dañuy nangoo liggéey te di ko denc duñ ko yàq nangoo toppante nangoo am kilifa itam loolu moo tax sëñ Bara di wax ñaan yàlla may ko njaboot goo xam dañuy yoru melokaanu xorondoom yàlla defal na ko Cheikh Moustapha bi nga xam tey mooy jëw ni Cheikh Mouhamadou Bara kon ñu koy sargal di ko ndokkeel di ndokkeel njabootu Cheikh Sidil Maxtaar gépp di leen sant di leen sant sama cantuk bopp ndax sama waajur Cheikh Modou Bachir moom ma jëleen jox ma Cheikh Sidil Maxtaar waaye mu neex leen ñu bàyyi ma ak moom na ma ko yëgee ak na ma ko bëggee ñu bàyyi ma ca noonu doyloo ma
soo fa mënee liggéey bu rafet ba tey mu mel nii mu amoon ma mën a àndaat ak ñoom buñ ma xataloon foofu ma xat waaye xataluñ ma kon maa leen ci sant bu baax di leen ndokkeel ci bis bi di ñaan yàlla yàgg koo taxawee ci barke Cheikh Mawlana Bara. jërëjëf Mbacke kàddu yi rafet na lool am na solo ñoo ngi lay ñaanal bu baax li ngay seen sa bët ci Serigne Bara yàlla nga ko jàpp ak sa loxo di la ñaanal suñu borom sàmm la bu baax suturaal la ndax sagub kër gi nga waaye rawati nga di sagub kër Cheikh Mahamadou Bassir ñun ñi nga xam ñoo bokk kër Cheikh Mahamadou Bassir bu ñu la gisee dañ lay ndamoo di la sagoo di la tiitaroo bu baax a baax ndax boole gooñu boole sa bopp kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mahamadou Lamine Mbacke yàlla na Serigne Bara féete fépp ci barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Bassirou Khoudia